salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi waa kër Seexul Xadiim ñoo ngi leen di ziare xalifa général des Mourides sëñ Muntaxa Basiiru di ko ñaanal yàlla may ko gudd fan may ko wér ba naal yi mu fas yéene liggéeyal maamam ja Seexul Xadiim suñu borom may ko mu defee ko nu kawe njortam di ziare bu baax sëñ Amdi Moodu Mbenda Fall xalifa général des Baye Fall di ko ñaanal suñu borom may ko gudd fan may ko wér ba lim fas yéene liggéeyal maamam ja maam Cheikh Ibrahima Fall lamp Baabil Muridiina mu defee ko nu kawe njortam ci barke Seexul Xadiim bu ngeen gisee lii nag xam leen ne ñëw nañ ci émission bu mag bii di ngontum xaside yi ñu koy amee fii ci Touba Média ci Daaru Xuddus saa su nekk ñu koy ànd ak yéen tey nag ñu ñëwaat ci di ci ñëwaat tey ñu ànd ceeg jàngut xasaayit bu mag bii dëkk ci Touba gaarasu Daaru Muxti ñu koy wax sëriñ Amdi Njaay jànkatu xasaayit moom ku ne xam na ko digganteem ak jàngkat yi di nit ku baax di ku yaru ku mën a jàng lool tey ji moom lañ indi fii ci plateau bi ngir mu bëggal ñu ci xaside yi ñu ànd ak moom ci ay waxtaan incha allah kon dama leen di bàyyi ak sëriñ Amdi Njaay mu nuyoog yéen ñu dugg ci émission bi incha allah rabbi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo leen di siyaare bu baax a baax di jiite ci siyaare bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké alxalifatul aam mu yàgg fi loolu te wér ba li mu yéene liggéey Sëriñ Tuubaa lépp mu def ko ni mu ko soobee te mu ànd ko taalibe yëpp noonu lay ñaanal Cheikh Amdi Moodu Mbenda xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall moom it mu yàgg fi loolu te wér ba li mu yéene liggéeyal maam bi tedd ji lépp mu def ko ni mu ko soobee te ñaan ko moom di siyaare mboole waa àdduna yëpp ku ñuy seetaan ak ku ñuy bàyyi xel kuy wax asadu an laa ilaha illallah rek ñu ngi lay siyaare te di jox suñu wàccuwaay di siyaare sëriñ Daam Ñaŋ bu baax a baax jaajëf. waaw sëñ Amdi comme noonu mu ko waxee rek dégg ngeen kàddu yu am solo yi mu wax macha allah kon nag xam naa damay dugg ak sëñ Amdi ci xaside yi mu ñu ubbee jataay bi xaside ndax xam nga ne jataayu murit moom faaw xasida moo koy tijji moo koy tëj te rawatina nga dalal ab jànkatu xasida kooku il faut sëñ Amdi nga xool ñu génn xasida rek ñu ubbee ko jataay bi ñu daal di dugg ci laaj yi ak waxtaan wi kon bisimilah. bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman saana ilaahi bil munaajaati wa abadan axnaa yadi araati saana ilaahi bil munaajaati wa abadan axnaa yadi araati دلا علي العلماء وحولها ما لا يزال قوتي وعوليا قصيدتي فاخت قصائد الكرام ولي تقود أبدا خير المرام قصيدتي فاقت قصائد الكرام ولتقود أبدا خير المرام هديتي مخجلة كل المليك كان منازعا وساع المليك ما هتوى جوع نصار الله لي بلا إله إلا الله ما هتوى جوع نصار الله لي بلا إله إلا الله آمين يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. macha allah sëñ Amdi ci njàngum xasida mu neex bii nga ñu jàngal tubaarikàlla ku dégg njàng bi rek xam ne
jànkor xasaayit bu mag la ndax dégg ngeen ni mu jàngee xaside gi saana ilaahi mu jàng ko njàngeen wu teey wu dal. waaw tey nag xam naa ni ma koy waxee saa su nekk ñu ngi ci fii ci émission bi ñuy def saa su nekk di ko ànd ak yéen muy ngontum xaside yi saa su nekk ñu ciy ànd ak jànkatu xasaayit yi di ci ànd ak waxtaankat yi jataay bi jataay yu murit yëpp la jataay yu diine yi yëpp la ndax ñëpp lañ fi dalal di ci waxtaan ak ñoom ci saa su nekk ci seen yëngu ak seenu dal ci sëriñ bi ak seen yëngu ci seenu liggéey ak lu mën di doon. kon nag daa mel ne tey jii ñu ngi ci dalal jànkatu xasaayit bu mag bi di sëñ Amdi Ndiaye sëñ Amdi Ndiaye nag kenn ku ne xam na ko mu doon jànkat bu mag dëkk fii ci Touba garasu Daaru Muxti sëñ Amdi di am bis bu mag nag boo xam ne moom lay waaj di ko def saa su nekk di ko ànd ak jànkatu xasaayit yëpp ak waa kër Seexul Xadim yëpp ak kilifa diine yi kilifa aada yi saa su nekk mu koy def ren nag Amdi ne ci waajtaayu bis bi sëñ Amdi may laaj bis ba maanaam looy yëg bay def bis bi ak bis boobu lu tax nga di ko def ak koo koy defal. sëriñ Daam ñu ngi am mbégte bu baax a baax ci laaj yu am solo yi nga laaj te di ko rafetlu bu baax a baax a baax waaw bis boobu ngay wax bisu sëriñ Touba la ndaxte kuy murit rek wala kuy ab julli rek am nga njukkal sëriñ Touba ndaxte sëriñ Touba ku nekk war na ko sant rawatina ñun ñii di ay murit bis bi nag ñu koy defal sëñ Touba waaye di ci sant sëñ Mbàkke Soxna Lo nga xamante ne si moom rek lañu xam moom la ñu am ñu yàgg koo def ren ji nañu ñu jàpp ko ne ci waajtaay bi muy tombeek le 9 juin muy sant sëriñ Mbàkke Soxna Lo goo xamante ne si moom la ñuy def te di ko waajal waaw loolu daal moom mooy sama bis bi yàgg nañ koo def ba ren jii di waajtaay woo xamante ne si mboolem àdduna sépp ñu ngi koy waaj moo waral ñu ñëw ànd ak yow jataay bii di la xamal ne bis bi daal li ko waral sa sant sëñ Touba rek ab taalibe moom wala ab jullit daaw di sant fu mu toll rawatina taalibe sëñ Touba moo tax ñuy sant sëñ Touba di ko jaare ci sëñ Mbàkke Soxna Lo bis bi nag bisu sëñ Mbàkke Soxna Lo la waaw. macha allah sëñ Amdi ci kàddu yu am solo yi kon mbokk jullit yi ngeen dégg noonu ko sëñ Amdi waxee bisu sëñ Mbàkke Soxna Lo la moom la ci cant saa su nekk at mu jot di ko def fii ci garas Daaru nekk le 9 juin bëgg nag ñëpp teew ci sëñ Amdi nga koy woote bu baax a baax a baax a baax bàyyiwut kenn rawatina waa kër sëñ Mbàkke Mohamed waa wilaaya waa Ahibaayil Xaddiim bàyyiwuñ kenn ñëpp ngi ñëw ci bis ba macha allah bis ba sëñ Amdi nu muy demee ca nit ñi mën a xam bis ba fan la toll buñ dee ñëw ak waxtu wi muy tàmbali loolu yëpp bëgg nañ koo xam macha allah. sëñ Daam bis bi mi ngi amee ci Touba garage Daaru Muxti ci route de Jéemul tali bi jëm hôpitalu Jéemul boo ñëwee ba ci monument bi rek moo def en face penku bis ba nag bu ñu xëyee danañ jàng alxuraanul karim ñaanal ci sunu waajur ñaanal ci sëñ Mouhamed Mbacke mi ñuy defal bis bi ñaanal ci way dawlu yi durus xasaayit bu 14h jotee ñu def bernde waaye nag dañoo am yéene maanaam fu nu añee ba kër gi sedd rek ñu tàmbali njàngam xasaayit mi ak sikkar si ak waxtaane sëñ Tuubaa bu nu demee ba 17h ñu recevoir gan yi bu nu demee ba julli gee ba noppi nag doo ko dugg ci programme bis bi dana fa amal waxtaan ndax dafa bis bi dafa am ay cër yoo xamante ni koo def ak lu ko sabab loo xamante ne si moo ko tax a jóg bu noppee sëñ Xaadim Gueye ak jànkat yëpp àggale ko. waaw sëñ Amdi ci kàddu yi am na solo lool kon bis boobu moom du yomb jànkat xasaayid yëpp ñu ngi leen ciy woo ak waxtaankatu Seexul Xaadim yëpp comme noonu mu ko waxee rek nañ ko waajal xam ne la 9 incha allah rabi du lu yomb ku bëgg a déglu lu neex rek te bëgg a gis jànkatu xasaayid yu mag yi ak kilifa diine yi ñu ngi lay invité ci bis ba. bis bi nag sëñ Amdi maa ngi ciy gis nga ci affiche yi nga def ci sa waa ji ndax am na koo xam ne yàlla moo leen boole te seen diggante du tey muy diggante bu yàgg lool muy Serigne Bassirou Niass moom Serigne Saliou ba lëmbee àdduna bépp ñëpp a ngi coow naan Mara Niass waaw ma lay laaj ci maanaam lu waral lu ko dugal ci bis bi ndax sa diggante moom du tey yàgg na ndax ba ngeen di ànd ci sëñ Xaadim ak léegi ay at yu bari la
te lépp rafet macha allah muy koo xam ne tamit jàmbaar yi fàkk tëdd la di ku baax di ku yëg nit ku dul fàtte nitu démbam kon ma lay laaj rek ci sa diggante ak moom nu mu demee dëgg ba nga boole ko ci bis bi mën naa ne sax bokk na ci soloy bis bi waaw. sëñ Daam loolu dinañ ci am mbégte bu baax a baax sëñ Mara Niass moom nga tudd léegi li waral maanaam nga ko gis ci image yi ak rumeur yi yàlla daf ñoo boole ñun ak moom ñu bokk nekk fii ci Touba daan ànd ak suñu Xaadim Géey jànkatoo xasaayit lépp rafet dara ñaawul yàlla boole ñu mu nekk sama xarit nekk sama doomu ndey ba yàlla dimbali ko mu nekk fee ca soowu Sëriñ Saliou Mbacke am lu mu ko defal am lu mu ko cërale mu ciy dimbale jaami yàlla di ci jaamu yàlla ba yàlla dogal lii mu ko defal ñun ñëpp teg suñu bët di ko ñaanal yàlla mu yokk sëñ Mara Niass moomu nag bi ñu yàlla boolee ba léegi fàttewu ko te jàpp na ko te saa su nekk man ak moom bu ñu gisantee teraanga yi muy def ci man du jóg te dañoo wax ne nag ki la teral rek mu la tëral te saa su ñu gisee man ak moom sunu xool dana sedd ci moom sedd goo xamante ne si duñ ko seeral kenn ku dul yàlla nga xamante ne si teraanga yooyu dama koo wax rek waaye ñi mu koy defal bari na ndax bu ko neexoon man naa ne yàlla may na ko tur ñëpp a xam nañ ko bu gisee ay nit yi démbam maslaa ak ñoom jàll waaye saa su ñu gisantee ñun ak moom la passé démb lay jàpp di ko àndanteeg ñun mu yab taalibe di jullit di as gor te bëgg lu baax ñu jël ci cër bu mag boo xamante ne fii moom moo ko moomee ñu war ko ci sargal ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa ci bis bi dañ ko ci sargal sëñ Bassirou Niass Mara dañ ko ci sargal waaw kenn du des ndaxte waaw mun daal moom insha allahu taala dañoo am yéene moom sargal ko ci ba àdduna sépp xam na sargal dañu ko ci maa la wax lii ndaxte ni ma ko yàgg di wax damaa jël engagement ci moom moom insha allah dina ñëw bu soobee yàlla waaw moom dina ñëw insha allah ndaxte moom lu ma nekk maa ca as gor la soo xamante ni xamul jàpp di bàyyi lu ma nekk ma nga ca dama jàppale biir ak bitti dama jàppale ci saayir ak baatin moo tax nag ma am yëg-yëg boo xamante ne si dama ko jël pour sargal ko ci moom sëñ Bassirou Niass Mara waaw am nay cër yu bari nag ci biir waaye moom da cee raw ndaxte lim seq ak man mënu ma ko wax ci aw làmmiñ waaw noonu la demee waaw. kon sëñ bis boobu du yomb ndax kiñ ko jox di ko ci sargal muy Serigne Bassirou Niass moom Serigne Saliou nekk fii ci Ndakaaru Parcelles diggante Parcelles ak Pizza di faj ay aajo fu ne ay jaam dafa jóge muy faj seen aajo moom mooy borom bis ba bis boobu nag nañ ko waaj bu baax a baax man kenn ba ci njëkk ndax yow sa bopp nga xam waaye man sama diggante ak moom it àdduna sépp xam nañ ko du loo xam ne daanaka du jar ma koy wax ndax moom daf maa def ni mu def boppam ne def ñëpp yow nag da ngay gor di nit ku baax moo tax nga def lii waaw waaye da nga xam ne de la ma la waxoon rek ca appel ba nee naa la woo nga naar ci guuxum soow incha allah bu dee sama waaja ma xamoon bu ñëwee danañ xam ne dikk na te bis ba nag du tuuti waaw bis boobu du tuuti na ko waa Dakaaru gépp wàcc waa Touba gépp nañ ko wàcc ku bëgg a gis sëñ Mara Niass moom Serigne Saliou mu lëmbe fépp ci réseaux sociaux yi yëpp ku ko bëgg a teg bët rek ñu ngi lay woo le 9 incha allah rabbi le 9 du yomb man waaj naa ba jekk si ñam di incha allah rabbi moom bu teewee moom mel na ne ñëpp teew nañ waaw kon bis boobu suñ bis la incha allah rabbi kon suñ am di xam naa ginnaaw émission bi mi ngi guddi dama lay bàyyi rek nga tëjee gën xasaayit gu gàtt rek bu ko defee ñu daal di ñaan ba ëllëg ñu indaat ñeneen ci jataay bi ndax jataay bi saa su nekk ñu ngi ci ànd ak waxtaankat yeeg jàngkat yeeg waaw incha allah bisimilah ba tey. sëñ Mara Niass moom sëñ Saliou li nga wax léegi ne day jàmbari fàkk tëdd dëgg la bis bi ma ko jàppee wala avant ma koy jàpp dañ cee toog man ak moom mu ne ma na nga mu fàttali ma ne ma ndax sa bis ba kañ ko koy def man ko bis ba fan yii rek mu ne ma jàpp ko yow jàpp ko boo ko na ji li tax ma gën koo jàpp ñemeel gu ma ñemeel ak dooleel gu ma dooleel
ne ma boo ko jàppee nag koo ko war a wax na nga ko wax na nga ko wax ñëpp na nga ko wax ñëpp nga xamante ne si dama cee jàppale ci saayir ak baatin moo tax bi ma ko jàppee yàlla dafa dogal tamit dama dëkk ak ay jullit dëkk ak ay taalibe dëkk ak ay gor am ku ñuy wax sëñ Matar Mbow mu dëkk ci gaaraas daaru di sama rakk di sama xarit bëgg sëñ Tuubaa lool ma jox ko ca cër moom it dara jàll la ko sëñ Matar Mbow tamit tëgg urus nekk ci marché Ocass waaye dëkk gaaraas daaru ak soxna Xadi Mbeng ma mare nekk ko ak maam Faati Mbaye ci gaaraas daaru ñoom ñëpp ma mare ne leen ko ngir bëgg bis ba yokk ndax ku yokku da ngaa wàññiku te moom bokk na li tax man ma def lu mel noonu kon nag bis ba ñëpp ci xaj ndax sëñ Mara ñëpp ci xaj moo waral ñu def bis boobu di ci sant sëñ Tuubaa di ci sant sëñ Mbàkke Soxna di ci woo ñëpp nag di ci woo jànkar yëpp sëñ daam di ci woo ñëpp ndax di woo ñëpp daal di bëgg nag bawuma kenn ku ñëpp jànkat waaw jànkat yeeg waxtaankat yeeg sikarkat yeeg ñëpp rek taalibe sëñ Tuubaa yi ku gis image bi daal moom te xam sëñ Amdi xam ne lii moo tax woote Touba Média moom mooy def lépp moom sëñ Xaadim Njaay ca kanam mooy def lépp waaw mooy def lépp Touba Média moom mooy def lépp moom ndaxte moom li ñu koy ñaanal moom mu yokk rek na jumaa Touba barke sëñ Touba yow de di la sant bu baax yowin nag ndax lépp rafet na wax dëgg am dara ñaawul ndax ni ngay doxee ci jànkati xasida yi ak sekarkat yi ak waxtaankat yi àddina sépp nga ko rafetlu loolu nag ñi la ñaanal ci barkeb Sëriñ Touba xasaayid yi yàlla na yokk ba nga yëg ne yokk na te yàlla aar la sàmm la ci barke sëñ Touba waaw ci bi dem bàyyi doon ay télé di siyaare nag bu baax sama bundu ci sëñ Touba sëñ Moustapha Mbacke Mouhamed du ko ñaanal yàlla yàggal ko fi lool te wér ci barke sëñ Touba di siyaare sama famille bi yëpp bàyyuma kenn góor ak jigéen mag ak ndaw am nañu mbégte bu baax a baax sëñ Daam Ñang jaajëf. waaw kon xam naa comme ni nga ko waxee rek kon nañu waaj le 9 juin incha allah rabbi Touba garage Daaru Muxti bàyyiwuñ kenn na ñëpp ñëw ku bëgg a déglu lu neex daal na nga waaj ci le 9 incha allah rabbi waaw kon xam naa suñu am di dañuy yemal émission bi foofu bu ko defee nga jàngal ñu ci xasaayid gu gàtt rek ñu tëjee ko émission bi ba yeneen i jotaay incha allah rabbi. bismillahi arrahmani arrahim wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kalaamun xadimun la yumalu samaahu tanaasan xawlin wa fiilin wa niyati kalaamun xadimun la yumalu samaahu tanaasan xawlin wa fiilin wa niyati bi asafi min kulli daahin wa nuuruhu dalilun li xalbi najalil wa xayrata fa yaa rabbi ma tixzin bi sirrin xurufihi wa nawwir bi xalbi wa samxi wa muqlati fa yaa rabbi ma tixzin bi sirrin xurufihi wa nawwir bi xalbi wa samxi wa muqlati آمين يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين addi Sëñ Tuubaa tawfeex ak taysiir yàlla ñu ko yàlla defal ci yeneen i jotaay ci barke Seexul Xadiim waaw ku bëgg a seetaan émission bi rek saa su nekk mën ngay tàppee Touba Média TV mu nekk fii ci Touba Daaru Xudoos ñu ci ànd ak sëñ Xaadim Njaay di nit ku baax di ko sell ku bëgg lu baax émission bi nag bari luñ ko kenn képp kuy wax lu baax rek émission bi sa émission la ndax ngontum xasida yi la buñ fi ñëwee danañ fi jànge xasida yi waxtaan fi lu baax moo tax ñuy def émission bi saa su nekk macha allah kon yeneen ba beneen yoon ci yeneen i barab incha allah rabbi sëñ Xaadim Touba Média TV, la télévision dans les prochains jours. Des émissions, des interviews, des débats, des reportages, des éditions de journal pour vous informer. Touba Média TV, une télévision basée à Touba.